salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. dañu bëgg a sànni benn baat rek. si. fal ko ci waxtaan wi. jërëjëf si. waaw moo di li Alioune Diagne wax ci Seydi Hadji Malick bare na. radiyallahu taala anhu. waaye waxul lépp. ndax mu wax lépp xamul lépp. nit da nga koy déggal ba nga fekkeel ko. xalifa bi. boo ko fekkewul déggal ko. boo ko fekkewul déggal ko. la ngay dégg ci moom nga mën a wax. ca yàlla. waaye ñuy fàttali nit ñi nii. li mu wax ci Alaaji Malick ak li muy rëy. Alaaji Malick benn la ci jaamu yàlla yi. te nit mënul doon yàlla mënul doon yonent te yàlla def ko. benn jaam la woon moom la nangu. wax na sànq ni Alaaji Malick daan dundee laaxu Dakar. Alaaji Malick ni mu daan dundee laaxu Dakar laax bi kenn daaw ko ràcc dañ ko daan yekk noonu rek bàyyi ko noonu. buñ ci defee cafaay bi mu bëtt ci ñaari baaraamam. rimb ko yëngal ko macc yëngalaat macc sant borom. ñetti macc yooyu la ci daan macc. waaw. waaye ñu fàttalee leen rek ni. Seydi Hadji Malick musul nangu. tolloog nit ñi waxtuma laa di ëpp nit. allahu akbar. waaw. mosul bëgg tolloog nit ñi sax di waxtu la di ëpp nit. moom laa liñ daañ wax. sànq ni nooy ak wàcc. moom la indi fa bima rahmatin min allahi linta lahum. walaw kunta faddan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik. waaw. loolu moom mooy li Alioune Diagne wax. ñun dañ ci barkeel rek nii. ndax it xam nga buñ dee wax ci Alaaji Malick dañ koy déglu. bu fekkee ni wax na ci lu ëpp. dañ koy weddi. bu waxee lu yem nag ñu xam ni lii Alaaji Malick ñii la dundee. macha allah waaw. parce que bu mënee wax manaqib bu ñu dee wax manaqib yi war nañu mën a waxaale jikko yi. allahu akbar. waaw. ñu waxaale jikko yi. bokk na ci jikkoom nee na. li yàlla di joxe ku ca bëgg am na melokaan woo war a mel. mu ni fa sha'nu rijaalillahi xamlu azal wara. kada fal yakun man lil ilahi tashammara. waaw. ci Malick. allahu akbar. jërëjëf. xamlu azal wara. kada fal yakun man lil ilahi tashammara. su ko defee nag da ngay nangu. da ngay boole ci sa jaamu yàlla. ci sa wàcc ci sa suufe. lu nit ñi tilim le sànni la ko bul ko faxas. nangu ko ngir yàlla. alhamdulilah. si nu ngi lay ziar di am mbégte lool si Malick. sànni la ko doo ko faxas. ku bëgg am la ca yàlla foofu la gaa yi jaaroon. ba àgg ci yàlla. kaza fal yakun man lil ilahi tashammara. waaw. jërëjëf. jërëjëf si Malick. si nu ngi lay ziar nu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. yal na yàlla nangu Papa An. jërëjëf Papa. kontaan nañu ci waxu Alioune Ndiaye. bi mu waxee ci sartu tariqati. wax ni tariqa bi dafa ni. képp koo xam ni kii. yaa ngi jël tariqa bi di xeeb kenn ci nitu yàlla yi doo mën a bokk ci tariqa bi. loolu kontaan nañ ci. parce que loolu charte la ci tariqa bi. jërëjëf si Malick. ñi ci bokk tey xeeb beneen këru diine. wala ñuy xeeb nitu yàlla. wala ñuy xeeb sax dof ci mbedd mi. xamuñu lu xew. jërëjëf si Malick. waaw xamuñu lu xew. parce que ku bëgg yàlla. foog nga loo gis xool ca yàlla. loo gis rek loo xool ca yàlla. waaw. noonu la ngeen jéggal ñu. baa ñu ak li ñuy dagg seen wax ñi waxuñu lu gën li ngeen doon wax waxuñu lu luñ toll. waaye xalaat rek. si Malick doo dem mukk te ñaanaloo ñu
ñun ñi fi toog ak àddina bi seetaan émission bi ñu tàllal suñuy loxo. waaw. waaw kay. li ñuy ñaan daal. Sénégal yëpp tàllal seen loxo ak diaspora bi. guleet li may ñaan. li may ñaan dama koy ñaan boole ko ñëpp. jaamu yàlla yëpp. kuy jullit ak ku dul jullit. ndax Seydi Hadji Malick dafa ñaan ko bokk la Adama ak Awa amul ñetteel. doomi Adama. ñu wax xir lana wali man min baynina nasabut min jihati tiini aw fi diini yàlla. kon dañuy ñaan yàlla waaw ñaan nag yàlla ko digle. ñaan yàlla ko digle. waaye wax na ci biir waxam sànq ni sérieusement ngeen ne yàlla loo may teg. yàlla na ma ko defal sama bànneex. amiin. waaw. dafa am ci jaamu yàlla yi koo xam dafa wax ni dafa feebar. ñu ne ko ñaanal yàlla mu may la wér. mu ni mën naa ko waaye rus naa ko. ndax yàlla ma tànn ci biir nit ñi. teg ma nattoom ma di ko wax ni ko li nga ma teg neexuma teggil ma ko. rus naa ko. allahu akbar. waaw waaye itam terewul nag. ñun ñëpp dëkk nañu suñuy loxo. waaw. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mii mu wax léegi wax na ci jagsaaw fii maa ngi toog fekke ko. mu wax ni dafa tàngaay mu jàmba tàngaay ba mu yàgg mu poñe boppam ba mbubbam xottiku. Abdoul Aziz luy sa yoon ci lu yàlla dogal ci li mu sañ ci moomeelam nga di ci am xalaat. loolu sëñ Abdou def na ko fi. kon li ñuy ñaan yàlla. comme ñoom seen maqaam àgg na foo xam ne fii ñun suñu bës àggu fa. waaye yàlla noppal nañu ne ne uduuni astajib lakum. alhamdulilah. uduuni astajib lakum. di leen ma ñaan ma di leen may. allahumma amin. yàlla ku ko ñaanul jëppi na la. wallaahi. waaw ku ko ñaanul jëppi na la. allahu akbar. li ñuy ñaan. yàlla na lii tax. allahumma amin. waxtaane mag ñi ñu jàng ci dégg ci xam ci suñu bopp. ndax ci mag ñi la ñu mën a xamee suñu bopp. ki la fi jëkk fekkeloo fekkewul. déedéet. xam loo xamul. déedéet. boo dee départ war nga ko laaj fooy jublu. teg ci yoon. allahu akbar. kon ñuy ñaan yàlla. li tolloog jamono fii ñu toll. lii fi nekk te di jaamu yàlla yàlla bind ko wàcce ko fii. du feebar du jàngoro. balaa la. wobaa la. du jàngoro bu amoon jàngoro am garab. li kulli daa in dawaa. waaye nag amul. ñaan yàlla rek tuub ñaan yàlla ak sarax moom rek ko fii jële. allahumma. coow lu bare yi yëpp. waaye itam nag dem ci biir jàkk yi wala feneen wala julli ji. bonul waaye du ci jàkk rek la ñu war a ñaane yàlla de. ñii dugg xaloo duñ ko duggee ci biir jàkk. daan nañ ko def sax. daan nañ ko def mais li ëpp ci biti lañ ko daan ñaane kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mii borom kattan day def lu ko soob fa aalun li ma yurid yàlla na ko soob bokk ci la ko soob. lii fi xew jaaxal ñëpp ba kenn xamul foo jëm. wallaahi. yàlla nañ ko yàlla teggi. allahumma amiin si Malick. te wotte ko nag. allahumma ko fa amiin si jëlee Malick. la mu fa jëlee yàlla na ko delloo si. delloo si fa yiw. amiin ak si wér. ak déggoo ci dëkk bi yàlla def jàmm ci dëkk bi. amiin si Malick. yàlla dolli barki ci dëkk bi. allahumma amiin. yàlla jubale xol yi. amiin si Malick. yàlla defaraat xel yi. amiin si Malick. dimbale ñu. amiin. yal nañu ko yàlla boole defal. amiin. na xel yi defaru. na xol yi defaru. ñëpp ànd ak bëggaat. amiin. Sénégal dañu am spécialité boo xam ne ñoom seen jago ñoo ko war a jagoo. ngeen baal maa xam nag li may wax ni gudd na. gudd na trop. waaye maa ngi leen di jéggalu. ñaan suñu borom. te yàlla.
ñaan suñu borom mu may ñu diñ koy ñaan suñu yaakaar yàlla bu mu tase fenn allahumma amiin si Malick réew mi yàlla nañu ñëpp bëggante yàlla na ñëpp ànd yàlla na xol yëpp di benn allahumma amiin yàlla na xol yëpp di benn yàlla na xol yëpp di benn te diggante këru diine yi nag ku ciy wax lu rafet ñaanal de si Malick ku ciy wax rek wax ci lu rafet ngir jëm yàlla ku ciy wax ci lu rafet samp la ñu amee boo xam ne yàlla leen ko sampal sampal lañu ko seen bopp samp yàlla nag ku ko bëgg a daaneel mën nga daanu wallaahi waaw diine wax du ci jóg wax du ko tas waaye nit mën na ci wax ba yàqu waaw yal nañu yàlla dolli sutura bi allahumma amiin kon nag Fatiha li papa an wax léegi wala Ali an wax ko ni yonent bi ba muy ñaan ca xuntuma Fatiha la ñaan waaye Seydi Hadj Malick ba muy ñaan Fatiha ak ca dof ba Fatiha ak salaatul Fatiha la boole naka jekk mooy ñaanam Fatiha ak salaatul Fatiha nag doy na ci ñaan ci ku ko xam te su pas-pas dëgër yàlla nañu yàlla nangul luñ ci ñaan amiin jàng Fatiha jàng salaatul Fatiha ngeen jàng papaan nga jiite ko laalin ngeen jiite ko ñaan ko yàlla nangul si bu ñu xeeb tàllal yàlla loxo bu ñu xaar kenn ci suñu digganteeg yàlla ñun ñëpp la war a tàllal yàlla suñu loxo fi mu nekk nii ku ne jaaxle nga te pexe laa hawla wala quwwata illa billah bi ñu ko wóoloo ba di ko wax xam nañu ni pexe jeex na kenn amu ko yàlla rek ko am kon lu la jaaxal delloo sa bopp ci yàlla zahara al-fasadu fi al-barri wal-bahri bima kasabat aydi n-nas liyuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un boobu loolu fa tabarakallahu yàlla nee na bunt bi tëjuwul ku bëgg rek dellu si nañu jàng ñan googu te ngeen jéggal ma nag guddaay bi déedéet doyalu ñu sax si Malick dama ko bare wax léeg-léeg ma tuuti rey waaye maa ngi leen di ñaan rek jéggal ñu jàng Fatiha salaatul Fatiha ñu def ko waaw na ko kenn ku nekk jàng kenn ku nekk jàng allahumma salli ala sayyidina muhammadin kenn ku ne mën nga ko noo ko waxee baax na julli ci yonent bi rek am solo Fatiha nag ñu jaar ca waaw ngeen jéggal ma maa ngi leen di jéggalu yal na yàlla mottali yal na yàlla saxal may leen wér may leen gudd fan koor gi yal na ko yàlla nangu te ñu àggale ko ci jàmm jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu képp ku ñuy déglu man def naan guleet tey mu ma sa wax ci lii waaye dama doon déglu Alioune Ndiaye di ko déglu pour su fekkee ni bëgg na wax ci Alaaji Malick lu ëpp nit bu àgsee ma blâme ko macha allah loolu la taxoon jërëjëf si jërëjëf waaye baax na ñu jàng aoudu billahi min ashaytan bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ذات تفتح لنا بها أبواب الخيرات والبركات والتيسير وتغرق بها عنا والشر والضرر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم سبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ngeen baal ale ma nag sama baat dafa neexul moo kay ñooy jéggalu 4 heures du matin et puis rey nañu ba ñu dee macha allah allo Seydou Pape jërëjëf papa ba jox la soxna Aïda mu tàggoo ak yéen waaw. jox ñu ko waaw. salaamaaleykum. waaw yaay si. waaw papa an. Oustaz Wil. si.
Oustaz mënatul dara Pape An mënatul dara yaay. mënatul dara baal leen ñu nag dégg nga baal leen ñu. garaawul kon dafa sedd rek. waaw macha allah. yal na yàlla fay leen. allahumma amin. yàggal seen taxawaay. allahumma amin allahumma amin. yokk télévision bi. ñu ngi nuyu ñëpp. jërëjëf si. ñu ngi nuyu ñëpp. jërëjëf si. soxna Aida. barke Seydina Mohamed. jërëjëf si may ko yaa Fatou maa ngi koy nuyu di ko seet. soxna Aida. jërëjëf Fatou mu ngi lay. soxna Aida jërëjëf ak Pape Anna bi. jërëjëf si. soxna Aida. Badiane maa ngi lay nuyu Aline Diagne. ok allo. waa kay dañuy jéggalu rek. Baye Cheikh. jërëjëf yaay jërëjëf si. yokk jërëjëf Baye si. Cheikh. yokk. soxna Aida xam naa dafa dégg bu baax. waaw. Amadou Mbaye Garmi mi ngi lay nuyu. Amadou Mbaye da nga def Mbaye. si Malick teral nganu. Mbaye. yal na yàlla teral la. allahumma amiin yaa rabbi Mbaye amiin yaa rabbi. sagal nganu. Mbaye. yal na yàlla sagal la. amiin amiin di jaahi nabi Mustafa. tey képp koo xam ne kii mi ngi lay dégg. wallaay Mbaye. ne ñépp wax ne Serigne Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. nii mu nu terale. yal na yàlla dimbali nu. guddal fanam lool. amiin di jaahi nabi. dégg na nu de. amiin lii yaa musul xew. jërëjëf si. musu ko defal kenn. te nu tey am nañu. 4 heures du matin. si Malick yàlla guddal fanam. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ah oui. ñu ngi nuyu ñëpp yéen tamit ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di seet ñëpp. jërëjëf la ilaha illallah. Badiane wuyul sëñ Alioune. waaw. yaay wuyul sëñ Alioune. waaw. maa ngi lay nuyu di la ziar Badiane. Alioune naa def Diagne. Njaa kay si Malick. Diagne. di jéggalu sëriñ bi ci bu fekkee wax nañ fi wul. Diagne. ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di ko ziara di kontaan. incha allah Diagne ñu ngi leen di nuyu yéen tamit bu baax di leen jéggalu. ñu ngi koy ziara bég na lii rëy na ci ñun lool. waa kay nuyu ma Pape Cheikh tamit ñoom ñëpp rek ñu ci plateau bi yëpp. jërëjëf jërëjëf Malick lii rëy na ci ñun. jërëjëf yaay. Pape Cheikh Diallo. waaw. lii sëriñ bi man la ko defal. Pape Cheikh la béy. Pape Cheikh. waaw. ma ne lii sëriñ bi man la ko defal. Pape An duma bàyyi ma fen nee na man nañ waxtaan ci wilaya Seydil Hadji Malick ma ne ko maa bañ. te kat damaa bëggoon defanteeg yow rek waaye man. waaw Pape An dafa ne nañ waxtaan ci wilaya gi ma ne ko xalifa bi du ko nangu. bëggul yooyu. moo tax manaaxi bi sax biñ ci duggee. mu ne nañ dellu ci jikko yi. am na ku ma posé benn question léegi. ci diggante waati waawan nuñ mel ak këru diine yi. Sëriñ Babacar Sy Mansour mii moo ma yóbbu Makka ren daaw. macha allah. bi mu ma joxee billet bi dem naa ba pour ma dem. mu des 5 jours gisuma ko. ma ne naa dem siyaare ji ko tàggu ko parce que bi ma sëñ Moustapha wooye wax ma ko dama dem tàggu Baye Serigne Baye Abdou mu jox ma ci ndigal ba jot billet beeg lépp ma ne naa dem tàggu ko bi ma ñëwee fekk mu toog dama ko ne papa ñett ma fi indi mu ngi may dégg nga ñaanal ma dem ci jàmm ñëw ci jàmm. déglul baax li ma lay wax ma bu ma demee lu ma fay comportoo ak sa jëmmu ji tedd ji lu ma lay ñaanal. mu wax ma na ma fay comportoo wax ma la may jàng ne ma man nag loo may ñaanal soxlawu ma ko boo demee ñaanalal ñett ñaanalal réew mi ndax amuñ lu dul réew mi. ñaanalal diine ji mooy ndax suñu cër ñaanalal kilifay diine yi. déglul baax Pape Cheikh li ma lay wax. maa ngi dégg te booy ñaanal kilifay diine yi bu ma tuddal sëñ Muntaxa. maa ngi moom ci biir néegam saalam. Pape Diop a ngi toog Pape Diop a nga toog na le ak Malick Sall. mu ne ma ñaanalal sëriñ Muntaxa. mu yenu ñun ñëpp yóbbaale ñu bu ma fa tudd màkk. allahu akbar. boo demee neel yàlla diine jàpp dëkk boobu yàlla na nga fa def jàmm di Sénégal diine ji yàlla na nga ko sàmm. kilifa diine ya fa ne. taalibe yi yaakaar leen lañ yaakaar ci ñoom yàlla nañ koy gis te yàlla na ko yàlla teg ci loxo sëñ Muntaxa ku ne jot wàlla. xoolal ma bii fa xeetu sase. lii la ma dénk keroog bi may dem. di nit ku yàlla baaxal. di nit ku nëbbu. macha allah di nit ku wàcc. di nit ku woyof. lii ci xeetu woyofam la li ñu doon wax ci maama bi yëpp feeñal na. mbub mi ma sol moo ma ko jox ne ma sol ko. te bëggul sax ku ko tudd. macha allah mbub mu si mi jox taalibe yi dàll bu mu si mi jox taalibe yi. keroog bi coronavirus bi duggee Tiwaawan ba fii may wax ak yow amul genn kër goo xam ne saa koy ceebam duggul sa kër. moom ak mag rakkam yépp kon moom amuñu lenn lu ñu koy ñaanal lu gudd fan amiin amiin ñaanal ko mu yàgg fi ak wér ak mboolem kilifa yi diine amiin amiin lii symbole la ci ñun quartier général amaat na beneen titre Pabaan dafa jooy ba xamul lu muy wax dëgg la bi ma ne xalifa bi ma ne ko waaw rek ronkañam dëgg la kon
baay booy ñu ngi lay nuyu di la ziyaara kullu ma sami'tumuhu fi kalaamina haza min al xata'i